leen ziare ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdou Bakhe Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan ñu jàkkaarloog moom ni ñëpp xam ne tey la bisu maamam ju tedd ji bu bis bi daa ñëw kat ba toll ci waxtu wi rek mu daal di soññaat taalibe yi soññaat mbokki julli di fépp faay mën a nekk rek ci ak pësteefu gën a ragal yàlla rawatina gën a ragal Cheikh Ahmadou Bamba gën a liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rawatina maamam ju tedd ji Cheikh Abdou Bakhe ñu ngi lay nuyu. waaw kay soxna mi ñu ngi leen di fay bu baax di nuyu àdduna bi yëpp nuyu lislaam bi gën a màgg ci nuyu yi muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di ñaan bu baax yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla def jàmm ci àdduna bi def ko ci mboolem réew yu jullit yëpp rawatina ci sunu réew mii di Sénégal di sant bu baax di leen delloo nuyoo ak siyaar. Mbacke yëg-yëg bi tey ci bis bi ak diir gi ni mu gàttee mën naa ne la ñaar fukki fan nga taxawal ci lu mel. waaye delloo santaat yàlla bu baax rek xam ne yàlla moom mooy buur bi nga xam ne waxtu woo jógee waaxu ngir jëm ci moom day daw dajeek yow moom yàlla boo waaxoo jëm ci moom day daw dajeek yow te mbir nag bu fekkee la nga cay yëngu te mbir ma ñor la te yàlla yi kese tax la nga cay def ak la nga cay dindi lépp yàlla lal ko yàlla moo la koy taxawul boppam yàlla moo la koy teel boppam. kon nag loolu dañuy jàpp ne rek yàlla la ak jëmmi ki ñu koy defalit moo ne toll maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam mooy ki nga xam ne lépp loo yëkkati jëm ci moom day jug moom dajeeg yow ca loolee moo waral bés bi mel nii moom des ko defal dara ba ci di ci jàq wala di ci di tiit moom lépp loo ko tàmbali rek moo ko yeggaleel boppam. bis bi ak maam Cheikh Anta ndax ñëpp xam na ne bis bi ci la Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñibbi woon ca tukkeem ba wàcc fi nga xam ne mooy Daaru Salaam bis bi bu agsee yëg-yëg bi. mbégte ak kontante bu baax rek ndax xam nga loo xam ne moom ñëpp a ko bëgg yàlla dogal ci dogalam xiiwaleel ko sa maam ndax bis bi damay wax ne du bis boo xam ne maanaam Serigne Touba moo jug rek jóge ci tukki bi tukki ñëw rek ne Daaru Salaam laa jëm déedéet. ñi ko bëggoon bari na ñi bëggoon bis bi bari na waaye alxuraan li na atte mu ubbi kaamil ci suuratu Yunus yem ci aaya ba yàlla di wax wallaahu yadduhu ila daari salaam wa yahdiya man yasaa ila siraatul mustaqim loolee foofee moo atte mbir ma Cheikh Moussa Ka dane wallaahu yadduhu ila daari salaami la Bamba wax ñëpp ne moo doone malaam bis bi yàlla moo jox ndigal Serigne Touba ne ko sa tukki bii nga jógee ngan nga mooy Daaru Salaam maam Cheikh Anta ganale ko fii ngan gu rëy goo xam ne histoire dootu ko fàtteete moo tax bu ñëwee mboolem ku aju ci moom rek loo bëgg da nga koy xeeb yàlla xam na ko mu jaral noonu lun am ak lun man ak lun mënul rek jaral nañu ko ci bis bii jaral nañu mirage sun bopp jaral nañu lun am jaay ko def ko ci bésam bii ndax nag moo tax nu tax ki nga xam ne bu amutoon doo am yaakaar naa kon def ca moom war na waaye def ca moom yallu na def ca moom jaadu na loolee moo waral bis bi daal soxna mi bu ñëwee mboolem ko xam ne bokk nga ci Daaru Salaam ndax bis bi damay wax ne waa Daaru Salaam danoo texet rek di wax ne bisu Daaru Salaam waaye bisu ummatul islam bépp la bis bi mboolem koy wax ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna muhammad rasulullah bis bi rek am nga ci wàll kenn ëppale wu ci kenn ku ci ñëw sa bopp nga ci ñëwal ku ci defit sa bopp nga ci defal waaye ñun lin ci rek la ci ñëpp. Mbacke ñu bëri dañuy laaj baatu ambassadeur maam Cheikh Anta bi ñu bëgg ci ak leeral tuuti. waaw baatu ambassadeur maam Cheikh Anta loolu moom lu raaye woon nu takkal la li tax ñu takkal na ko tam loolu suñuy kilifa yi bopp yi nga xam ne ñoom yàlla dogal na ñoo yor baatu Daaru Salaam muy maam Cheikh Anta moom Cheikh Mouhamadou Rokhaya moom Cheikh Moudou Mamoun moom maam Cheikh Anta mooy diplôme bële ci 2013 ci la ma ko takkale ne bés ni ki tey Daaru Salaam gépp def nañ la ngay ambassadeur maam Cheikh Anta ba yaakaar naa ne mboolem bis yiñ ko mujj a wooteel yëpp itam bés bu ca nekk rek ñun ñi ñoo ca teew loolu nag day cër boo xam ne cëru yàlla la boo xam ne yàlla nu ko cërale dégg nga loolee rek moo tax ñoom itam ñu jëlal ko seen bopp joxal ma ko seen bopp te lam ma waxit ba ma koy jox ba gaa yi wax ko signé ko dana leen maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam maamam signé na ko ba pare xanaa da ngeen di wax signé waat te Serigne Cheikh Anta moom yaakaar naa ne moom xam naa ne lu mu wax maamam ma ko wax lu mu wax maamam ma ko wax te lu maamam wax Sëñ Tuubaa ko wax du waxantu
keroog bi nga xamee ne taalibe yi dañ ko wax ne ko dañoo bëggoon Mbàkke nga diplôme bi nga signé ko dana leen matu ko maam Cheikh Anta signé na ko Serigne Touba seede na ko loolee moo waral baatu ambassadeur bi macha allah. Mbacke lan ngay dénkaan ndaw ñi ndax ku ni Cheikh Abdou Bakhy Mbacke ne ndaw ñi sa gis nañ jamono ji ni mu yàqoo mën naa ne lu bëri loo xam ne amul woon Sénégal jamono ji ñu toll am na fi te lan ngay dénkaan ndaw ñi. moom kay soo naa xanaa nu gën a góorgóorlu rek xam ne ndaw moom mooy yoru réew ëllëg ndaw ñi moom xam ne Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ndaw ñi la waxal fa mel ne ndaw ñi dañoo solo woon ci menn mbedd rek di daw moom sëriñ bi mel ne ku ne leen xëy taxaw leen waaw ne bu leen soxla woo lenn lu dul jàng ak xam-xam da ngeen soxla woo njub ak jàng ak xam-xam ndaw yi léegi nag maanaam li ma leen di digal rek mooy bañ a yàkkamti te maanaam ne ci lu baax te boo ne ci lu baax it nga fullawu ca te faydawu ca yamala ca ku la cay tagg ak ku la ca xalab adduna nag bu fekkee da ciy dund te it di sóoraale ku ko mere ak ku ko jàpp ak ku ko bàyyi yaakaar naa ne day yàgg rek aw doxinam day yàgg waaye du ma sa àgg yow daal da ngay xam ci lu baax li nga nekk rek nga ne ca ndaw ñi daal li ma leen di digal rek mooy ñu góorgóorlu ci njub te góorgóorlu ci takku góorgóorlu ci kennal Sëñ Tuubaa nanu góorgóorlu ci am iman nanu góorgóorlu ci seen iman nanu góorgóorlu ci seen islam nanu góorgóorlu ci seen ihsaan te xam ne àdduna bii ab jaaruwaay rek la loo fi mën a gis rek day jeex lu fi yàlla mën a jox nit it ab dénkaane rek la waaye loo fi mën a yor rek démb gis nga ku la ko ëppale woon muy pouvoir muy succès muy alal lu mën a doon rek bu la ko yàlla joxee ba nga koy tiitaroo joxoon na lu ko ëpp démb ñu la ko ëppale woon démb te tey jii ñu ngi ci fii ci biir suuf boo demee fee ci armée li Daaru Salaam yee ña fa di milliardaire ak ña fa di millionnaire ak ña nga xam ne maanaam yorunu dara kenn mënu leen a xàmmee kon loolu rek daf lay won ne kon lu mu ci mën a doon rek ay matériel yi àdduna rek la ay matériel yi àdduna nag daanaka jërutu yenn yi yàlla ci boppam ba mu bindeeb jaamam noppi na ca moom yàlla mooy wërsëgale jaamam bu ko soob mu ne wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizqaha wa yahlamu mustaqara wa mustawda kullun fi kitabin mubin inni tawakkaltu ala llahi rabbi wa rabbikum ma min daabatin illa wa axisu bi nasiyata in rabbi ala siratin mustaqim yàlla mooy borom wërsëlaa kon bi nga xam ne mooy yori wërsëgam te dina ko wërsëgale ku ko neex moom yàlla bépp gémmiñ gum xar rek daf na ci tàngalu borom nit ñi nag yàkkamte ak bëgg na tey ma am léeg-léeg amaana moo leen di dugal ci lu bari waaye Sëriñ Fàllu mu Mbàkke bu baax ma radiyallaahu anhu daana wax ne yuréet pëng nee na toq moo gën yuréet pëng rek nit ñi dañuy bëgg mu ñëwandoo bari na ndaw loo gis mu xante woo alal waaye buy ñëw rek muy dem moo waral deeyu gaaw yi ba ci dolli ko tam mooy àdduna rek nit ñi nu ngóotun dogalu yàlla ci nit yàlla dalay may ma bañ ko te fekk yàlla sunu borom moom noppi na ca démb yàlla du jox nit mukk lu méritoowut cër yi du tolloo mukk ba ilaa yawmil xiyaamati yàlla ne na maa jël ñi teg leen ci kaw mbaggi ñii am na ñoo xam ne ba buftu bi di wol ci teraanga rek la ñuy deewee waxtu woo leen dagg gorelee maanaam kuuru gàcca yàgg yaa koy dëbbe loole nag wax dëgg yàlla day mat a xam rek may sant taalibe yi rek di sant am di jàmm yeeg wëllëre yi ak mboolem ñi nga xam ne rek jàpp nañ ci bis bi maa ngi leen ci sant bu baax a baax di leen ñaanal te di leen bàyyeeg borom bis bi ndax njëm moo ne ku fi ñëw booy ñibbi am xayral maraam yéen ñëw ngeen bàyyi leen kook seen bopp waaw man du ma diggaale kenn fay ki ma leen booleel daal moom wóolu naa ko te xam naa ko xam na ma muy maam Cheikh Anta xam naa ne daal ku ko dénk ku mat a dénk waaye ku ko lebalit lebal ku am bor ku am fay ku ñeme fay te ragal bor boo ko lebalee lebal nga ku ñeme bor ku ñeme ku amu fay waaye lebal nga ku ragal bor kon maam Cheikh Anta jar naa lebal moom nag Sëñ Tuubaa ko mooyoon luy baawaan may ko Daaru Salaam ak gaawaan loolu nag cofeel gu mu amoon ci moom ndax mbir Sëñ Tuubaa ne da lay jaral door laa jariñ Sëñ Tuubaa ne loo xamul baatin ba doo ci mën a bokk waaye loo xamul pas-pas ba doo ci mën a ànd nit ñi léegi dañuy gis mbir yëngu te mbir bu yëngoo lu yëngu la ko yëngale ko ëpp doole daam ñoo xam maam li ne ci ñoom
ñoom loola ba muy ñëw ci ñoom tàgguwu leen maanaam li ci nit ñi am rek lañ ci am xëy rek gisandoo ko ni ko li ci nit ñi am loolu tawfeexi suñu borom la fi ne ñaara am li nga xam ne yow da nga koo jaam ba yàlla may la ko ak li nga xam ne moom yàlla moom la soob ci coobareem mu jékki-jékki rek may la ko da ci am loo xam ne yow yaay góorgóorlu di nab yi di jaamu di góorgóorlu di sellal ba yàlla ci boppam ne kii kat mën naa gestu xaaral ma gestu kat sànni ci ndabam lii dara bokkut ak li nga xam ne da ngay tëddi nelaw yàlla jagleel la ko loolu mooy fadlu tafsis mooy loo xam ne ngëneelu yàlla la innal fadla bi yadillahi yuti man yashaa wala sul fadlillah sim yàlla nee na ngëneel maa ko yor man yàlla tedd nga maa ko yor man yàlla mi ngi samay loxo danaa ko yox ku ma soob man yàlla léegi nag su ko defee loolu rek la ñu sant ñëpp gërëm ñëpp rek waaw. ñëw ci sa mag yu baax yi ndax muy sëñ Modou di sëñ Sidi ay témoignages yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci yow tey lan ngay wax sa mag yooyu ndax gis nañ bu màggal gi jubsee dañuy bàyyi seen lépp ngir taxaw bés bi rawatina sëñ Dame Baye Fall. ñoom moom dañoo baax rek xam moom yàlla dafa dogal li may wax jamono bu ne ma ne man yàlla may na ma loo xam ne du ma ne mayu ko kenn waaye bariwul kum ko may. ndax yàlla dogal lim dogal ci yow sa bokk yëpp maasa nangul la ko yàlla dogal ab dogal ci yow say mbokk maasa nangul la ko nga gënal leen seen bopp ñoom fu ma teew rek amuñ fa kàddu te muy mbëggeel gu sincère gu dëggu te yàlla kese tax loolu yàllaa ko def ci ñun dañoo gimmi rek bëggante sunu waajur man naan la Serigne Dame mi xamu ko bu baax man sax maa ko ci tane ndax fekk na ma daara ja benn yoon ñaari yoon yàlla moom ko ci sunuy loxo 87 boobu daanaka 97 boobu daanaka xele laa boobu xamuñu dara yàlla jëlal ko boppam ci sunuy loxo nu wét ci sunu àdduna waaye Seydina Omar nee na jirim nit ñi dañ koo jàppe ci ku amul ndey amul baay waaye nee na loo na kooku du jirim de nee na jirim mooy koo xam ne amul ndey amul baay te bàyyiwul ko yar ak teggin waaye boo amee yar ami teggin boo ñàkkee ndey ak baay sax doo jirim nee na ku la gis dina la ndeyoo waaye ku la gis bàyyoo la nee na baay bu baax bu la gis dina la bàyyoo waaye ndey ju baax ju la gis dina la doomoo dina la ndeyoo kon jirim mooy koo xam ne ku am ndey am baay te amoo yar ak teggin sax jirim nga bi yàlla dogalee loolu tam ñoom ma des ak ñoom rek nekk ak ñoom ndeysaan jëbbal leen sama lépp rek doyloo leen gis nga man fi mu ne am ma ci sama jëmm ji benn dogal yàlla mi ma tiim seere na ko yàlla mi ma tiim xam na ko ba ci soxna sax bi ma koy takk sama première soxna fasal nan ma ko ba may ma ko te yàlla mi ma tiim xam na ne mosunoo toog mosunoo jokkoo mosuma koo gis mosuma koo xam yàlla mi ma tiim xam na ko samay kilifa ñoo ko def te ban ko defee rafet lu ko ànd ca rek laa def barki li si laa ilaa ilaa huwa turu doom sax am ma droit joxe ko sama soxna tey bu amoon doom turu joxe aw tur naan kii lay tuddeeg laa Muhammad kii ma tudde Seydunaa Muhammad judd na ban ni suba la ngént la ci laay door a xam kin ko war a tudde barki alxuraanul karim loolu nag wax dëgg yàlla ci dégg kilifteef ndax itam ki nga xam ne ñoom képp koo xam ne maanaam mere nañ ko rek ci sama jëmm ji leen meree ku leen mere ci maa tax nga mere leen ku leen bàyyi maa tax mu bàyyi leen ku leen cof maa tax ñu cof leen ndax danoo kaful ci man réewuñ ci man te it loolu mooy dëgg te moo jaadu ndax li nga amul lu dul moom doo ko fawee te doo ko ree ñoom daal sonaan mi jàppal ne ñoom ñooy màggal gi ñooy lépp loolu ñuy def itam defalul ma ko seen bopp lan ko defal ndax mbooloo mooy doole ba nu demee ba xam ne bu nu booloo nekk benn doon wenn say di yëkkateendoo di dóorandoo lu nu songu daan ko lu nu songu daan booba ci lañ jël suñuy xol ak suñuy xalaat boole ko sëriñ Moodu taawam man mii la ko tudde sëñ Sidi tudde na ma doom sëñ Daam taaw mën na ko tudde ñoom mboolem ñoo bokkal ñoom kenn ku ci ne sab taaw mën nga ko tudde loolu nag yaakaar naa seen baax la rek keroog bi ma sëriñ Moodu bi may tuddeegul baayam sëñ Sidi mii doomam bi man mii la ko naroon tudde ma ne ko ma fekk ma nekk Amérique sama 2008 sama première yoon dégg nga ci laa ne sëñ Moodu jëm tudde nga ma loolee doy na sëkk ba waaye teewul cam bi mu amaatee doom man mii la ko tudde mu ne ma boo amee rakk ju mat rakk da ngay won rakk joo gërëm te sa xol sedd ci moom da ngay won àdduna bépp ne sama rakk ji gërëm naa ko kenn ku ci ne sa taaw mën nga ko tudde sëriñ Moodu taaw mën la ko tudde sëriñ Daam taaw mën la ko tudde sëriñ Sidi noonu loolu nag dafay firndeel rek wala ñoom seen mbaax la rek ndax wax dëgg yàlla loolu bu leen neexoon du ko mat
ndax sëñ Modou bi may tuddee baay baaxe mi boobu tuddeegul sax sama baay doom am sunu benn bàjjan bu ñëw ba ci moom ne ko tur da neex na lool waaye boo ko tuddee woon sa baay da ko ne jàkk ne ko li ma séq baaxe mi séq ma ko sama baay waaw baaxe mi bu ma amoon fukki doom bu ma amoon li ma gën a dinaa am fukki baay baaxe wax ko ne ko malaaka mii jëli roo bu jëwoon tàggu ma ne day jëm si ci moom ma ne ko mu jël sama roo bis ni ko tey jël naa fukki at ci samay at jox naa ko àddiya loolu sa mag joo bokkal ndey ak baay bu demee ba def loolu nga xam ne bu nu ma saa ànd ci tool yi bu dee néeg bu nekk néegu sàkket la sax du nangu ma féeteeg permis moom mooy féete ci permis ndax xalaat na ne sax noonu mën naa jël xeej jam ñu ko ma gaañu wala dara bu nu xelilee lekk sax bala maa lekk da ngay gis day profité njëkk a lekk ngir rek bëgg bu ci loolu la amee rek moom mu lor ko bala mu maa lor kooku nag moom loo ko mën a faye ah yàlla xam na ko wallaay yàlla xam na ko moom ñun moom Sonaami sunu mbir moom maanaam sunu diggante man ak samay mag moom su ma toogoon fii di ci wax moom fi laay yendu fi laay fanaan ndax xam naa ne daal loolu moom lu maanaam day kiimaanu yàlla daal ba fi ne kenn ku ci ne maanaam bëgg nga sa morom boo xam ne daanaka nga gis sa morom ak nga ñàkk koo gis daanaka ñu bari sax dañuy xalaat ne ñii ndax ay mag ak rek lan ndax foo nu fekk tooñante kafare rek ñun loolu rek lan def muy kii fii kër gii nii biñ koy liggéey sëñ Sidi ak sëñ Modou ma jóge Amérique ñëw ñu may génneel ay facture keroog damaa xotti facture yëpp may leen ginaar ak i nenam lépp borom ginaar gee ko moom kër gii bu leen neexoon ngeen tabax ko ba pare wut ay seet yu bees tàq def ca ne ma demal ca àll ba wuti néegu bardaaf dëkk ca wallahi dama koy def te nii ngeen amee droit jaay kër gi it noonu ngeen amee droit jaayaale ba man amul lenn moo bëgg yéen rek laa bëgg barke Seydina Mohamed kon amul lenn lu ngeen may rendre compte naa man la toll ci 100 millions ki 200 millions bu ko nit defee ci mbir bu ñëwee war nga koo leeral ne ko lii fii la dugg laa faa la dugg man leen matu ko ndax yow ki ko def ak lim def ak ki ko def lépp yaa ko boole moom kon li nga moom ginaar ak i nenam lépp yaa boole moom loolu wax dëgg yàlla sant yàlla xam nga màggal lu toll nii ku ko mën a organiser yaay booy mën a toog ba ne suba la ngay doog a ñëw ña nga bàyyi ginnaaw wóolu nga leen de wala del si organiser lu mel nii toog ba ne suba la ngay doog a ñëw te bu nga ñëwee ba tey daanaka doo génn sa néeg bi sa saal bi léppee dox yaakaar naa léeg-léeg nga def at ci àll bi bàyyi sa njaboot te boo ñëwee njaboot ga gën a yokk lépp na nemm jàmm rek xew doo dégg bur bi doo dégg dara ñu nga bàyyi ginnaaw man nan ko bu ko defee nit ñi ne doon maanaam xam nga yàlla léeg-léeg ñoom ndeysaan dañoo jël pouvoir bi ak ndam leeg sac bi yëpp rek jox ma bu nit ñi sax dañuy fàtte ñoom seen baat bi te xamuy ne ñoom ñoom a sam fu ni ñoom mbir bi ñoom fii ne ñoom ñoo yor bagage yi waaye gars yi sax léeg-léeg dañuy jaawale foog na mën a te yàlla xam na ne man duma ca leen ñoom lépp ñooma barki Serigne Touba yàlla méttiim xam na ko sant nan bu baax. nga ñaan ci Sénégal bépp nag bu baax a baax a baax boobu moom sa site. bi sama site la yow sama taali bi nga sama rakk nga moom ñi sos daara ji ci la bokk soxna Ami mi ñi sos daara ji ci la bokk muy sama rakk di sama xarit maa ngi ñaan Sénégal web ca kanam rek barke Serigne Touba yàlla def mu dem ba nekk télé bu mucc ay bu mag a mag a mag nga ànd ak sama taalibe sama turandoo kii ndeysaan gis nga ko seex lu jiitu muy ñëw di ma jox boppam ñu di nuróole nit ñi di ko nuróole ak man ndeysaan di ko wooye sama tur mu am ci man cofeel lool ma am ci moom cofeel mën naa ba mu jébbaloo ba tey turam sax duma ci jaar sama turandoo rek laa koy wooye muy xele bu am jom di xele bu bëgg Cheikh Abdou Baaxe Mbàkke moom lay wàllee moom lay waaje may siyaar bu baax a baax bàjjan soxna ci ba mii wax dëgg yàlla di sëtu maam Seera Faal maam Seex Anta nag bu wootee maam Seera Faal teew wàcc na seen diggante ñoom ñaar sam ndeg dimanche la dibéer doxu ca barke borom Touba may siyaare bu baax a baax Cheikh Abdou Laat mais Cheikh Abdou Laat loo moom doomu sëñ Basiru Loo ale aram la yaay may siyaar bu baax a baax sama yaay faale ak sa njaboot gu sew gii nga àndal wax dëgg yàlla ñoom de ku leen ne jàkk xam ne ñoom ñii ay yaay faal de lan muy kon yal na yàlla guddal seen fan wéral seen cër bu baax defal leen jàmm defal leen yiw sutura daa iman kontaan naa bu baax a baax Baye Ndiaye kontaan naa bu baax a baax sama baay sama xol sedd na bég naa yal na yàlla bég kon ami bu ko defee rek ñu daal di def ñaan rek alhamdulillahi rabbil alamin yaakaar na seen sant xam sa alhamdulillahi alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin